Pégee sama gars maa leen nuyu di leen siyaar tey damay ñëw defal leen analyse ci série Haalpulaar bu bees bii nga xam ne Marodi TV moo koy teg mais dama leen defal analyse bi en wolof. kii di Fatoumata dafa bëggoon gunge kii di fiancé bi Djiby mais dafa génn tombeek action bu doy waar maanaam frère am bi la gis mu yor cigarette di tux mu nekk foofu nag di kaas xam nga naan ko lii du sa wareef mais Djiby moom waxu si dara dafa noppi rek mais mu jëndmaa paa bi moo doon génn Djiby nangu cigarette bi ci loxoom mel ni moom mooy tux pour protéger rek frère Fatoumata mais paa bi nee na ko yow xameewuma la woon lii mu ne ko non lii dama ko doon def depuis extérieur bu ma nekkee foofu mu ne ko non non lii du sa cër lii waroo koo def mais ci ëllëg si nag Fatoumata dem na ci néegu frère am bi ne ko lii nga def waroo koo def mais yaayu xale bu góor bi daf ko fa fekk ndax ñoom ay wujj lañ quoi maanaam seen yaay ay wujj lañ léegi mu ñëw nag di xas Fatoumata naan ko li nga def ni waroo koo def ah li ngay wax sama doom bi defu ko ba paa bi génn naa leen ne lii lan la nii loolu coow Fatoumata changé wax bi neen man ma dama doon foo rek mu ne ko non ki nit du foo ak sa tante yenn foo yu ëpp yi xam nga rek affaire de Haalpulaar lii nag beneen couple la dañoo ñëw ci kër gi fekk seen tante benn tante ñëwaat fekk dañoo doxante ji woon quoi ñu ñëwaat nag jàmm sant nuyoo xam nga mère bi nag ak xam nga mère Haalpulaar rek mooy loolu dañoo méfiant léegi mu ne ko yow sa xarit maanaam am na ñi nga xam ne da ngay ànd ak ñoom mais dañoo mel ni ay dëmm quoi moytu leen léegi mu ne day jóg di jëli di dem andi reer beneen xale bu jigéen mu ne da koy jàppal mère bi non non jaru ko mooy loolu mère bi ne ko kon day ñibbi bàyyi leen ko mu ñibbi léegi jëkkëru xale bu jigéen ne non non bàyyi leen ko mu toog ba xale bu jigéen dafa mujjee gee di dem mais xale bu góor ba mu tëddee jabaram ci guddi si nee na ko man sa tante bi wóoluwuma ko dara ndax dafa gëm affaire de sëriñ quoi te man bëgguma nga dugg sooyu mu ne ko waa amul benn problème mu si dugg bu ñu yeewoon nag di ndekki jabar ji laaj jëkkër ji ne ko tey ban palaa nga bëgg ma toggal la mu ne ko yaasa mais mère bi nee na moom bëggul yaasa bëgguñu togg ko ba waa ji dafa mujjee sa mère jug dem yoonam nee na maanaam mère rek jug dem yoonam après nag ba waa ji demee mère bi toog na fa fexe ba wax ak xale bu jigéen bi naan ko da nga war a dem ci sëriñ mooy li ko jëkkër ji doon tere mu koy naan da nga war a protéger wu sa bopp ni nga mel nii xam nga patati patata wax rek après mu ne ko nag dañuy dem ci sëriñ bi par la force ba ñu demee ci sëriñ bi nag sëriñ bi nee na ko am na sa benn xarit bi ngay àndal yow rek la bañ xarit bi ngay àndal buggu la moom moo la yàq am gën a xam mais gel bi gëmu leen mais ndakate yoo dañoo dem ba benn instant mère bi ak paa bi ñoom ñoo teg dil bi pour wax loolu maanaam mère bi ak paa bi paa sëriñ bi ak mère bi ñoo teg dil pour wax loolu xale bu jigéen pour mu bàyyi xaritam beneen bu mu doon àndal bu xees ki léegi nag ma leen di laaj seen avis ci commentaire yi ndax lii c'est normal wala nu mu fa demee noonu parce que mooy loolu daal affaire yi doy na waar léegi nag jëkkër ji ñibbisi na si kër gi di ko xaar te jëkkër da ko tere woon affaire yi waa toog na xaar ko xam na ne kenn nekku si kër gi mais ku jigéen gi ñëwaat na ak ay bitéelam li fu mu jeexee nag mooy dafa dugg si tag tombeek jëkkër ji gis na ko mu ànd ak mère bi booy épisode 3 bi nag nar na tàng jër li ko jëkkër ji tere woon la def jëkkër ji da koy dàq kër gi da koy fase wala du ko fase dina leer